leen di nuyu yéen ñëpp di wax ne excellent ak jàmm ci chaîne bii di Kàllaama informatique tey dama leen a bëggoon a wan benn onglet bu nekk ci maanaam Microsoft Office ñu di ko wooye reproduire la mise en forme onglet boobu bu ngeen demee ci Microsoft Word da ngeen ko fekk bu ngeen demee ci Microsoft PowerPoint da ngeen ko fekk bu ngeen demee ci lu mel ne Microsoft Excel tamit da ngeen ko fekk léegi nag xam naa damay jël exemple ci Microsoft Word ak Microsoft PowerPoint pour wan leen exactement nan ngeen mën a utiliser onglet bii ñuy wooyee reproduire la mise en forme parce que dana gën a jàppandil maanaam seen document yi ngeen di créer ci application yooyu. léegi nag dañuy démarrer ci kii ci lu mel ne kii Microsoft Word léegi bu ñëwee fi Microsoft Word dama tàppe fi benn texte rek pour wan leen pour utiliser ko pour démonstration bi. léegi reproduire mise en forme onglet bi moo nekk nii onglet bi moom moo nekk nii gis ngeen ni bu ma ci tegee souris bi gis ngeen ko ñu bind ci reproduire la mise en forme soo gisee dafa mel dañ cee def benn genre lu mel ne broche maanaam photo bi ñu ci def nii quoi genre broche lay xaw a ñuul léegi nag avantage am mooy par exemple su ma defoon mise en forme texte bii nii par exemple ma def ko en gras en même temps yokk par exemple police bi ma def par exemple 22 wala ma def 28 par exemple après ma choisir benn couleur par exemple mën naa choisir bleu comme ni ngeen gisee nii léegi par exemple su ma bëggoon a reproduire format bi nga xam mise en forme bi nga xam ne laa def ci texte bi ci suuf nii il faut damay demaat di choisiraat même kii bi te peut-être sax mën naa fàtte police bi ma choisir nu ñu demee noonu. léegi su ma bëggoon reproduire exactement kii bi mise en forme bi nga xam ne moom laa choisir fii nii muy couleur bi ak police bi nga xam ne ak mise en gras bi ma def ak yooyu loolu damay ñëw fii nii damay sélectionner texte bi en premier lieu su ma ko sélectionner léegi damay sélectionner texte bi en premier lieu comme ni ngeen gisee nii su ma sélectionner texte bi. après ma ñëw fii ci fi ñu bind reproduire nga cliquer fii soo fi cliquer automatiquement dafa mel ne broche lu mel ne broche day ñëw fii nii léegi su ma cliquer fii rek automatiquement gis nga day daal di reproduire li nga xam ne nii moom laa amoon ci mise en forme ci texte bële nga xam ne gis nga ni muy noppalee seen liggéey quoi bu nekkee da ngeen am par exemple benn texte boo xam ne da ngeen doon di mise en forme am beneen texte boo xam ne même mise en forme boobu ngeen bëgg a jël da ngeen dem fii rek reproduire la mise en forme. léegi nag su nekkee ne texte yi yëpp dama ko bëggoon reproduire mise en forme bi bu waa damay ñëwaat fii nii cliquer choisir texte bi comme ni nga gisee nii mais bu ma ñëwee fii au lieu que may cliquer benn yoon damay cliquer ci reproduire mise en forme dama ci cliquer 2 fois comme ça nii gis nga nii su ma ci cliquer 2 fois su ma ñëwee fii bu waa damay mën a choisir mise en forme yëpp dama ko mën a choisir gis nga nii dafay noppal seen liggéey quoi voilà gis nga nii. léegi soo bëggee arrêté nga ñëwaat fi nga cliquer fii mu arrêté vraiment reproduire mise en forme bi daal dafa nekk loo xam ne nii day non seulement dañ leen yombal seen liggéey en même temps vraiment dootoo sonn pour par exemple boo bëggee reproduire benn mise en forme ci benn texte wala yu demee noonu ci sa document Word bu dee document PowerPoint ñëw fii par exemple PowerPoint fii am naa benn genre photo bu dee photo yi mën nga ci def mën nga reproduire mise en forme parce que mise en forme bi rek nekkul ci texte la mais lépp loo xam ne day am mise en forme rek mën ngaa def reproduction bi boo utiliser onglet bi ma leen wan muy reproduire la mise en forme par exemple photo bii nii su ma jëloon photo bi ma dem ci format par exemple ma encadré ko par exemple mën naa jël kii bi ma encadré ko nii gis nga nii en même temps ma choisir benn couleur mën naa choisir benn couleur par exemple. voilà par exemple ma choisir couleur bii nii couleur bi lay choisir par exemple léegi mise en forme bi ma am fii nii ma bëgg ko reproduire ci image bi nii lii tamit benn image la léegi moom tamit même chose laa def damay choisir image bi ñëw fii ci accueil dem fii ci onglet reproduire mise en forme cliquer fa su ma fa cliquer gis nga automatiquement lu mel ne broche bi day ñëw fii su ma cliquer gis nga automatiquement day reproduire mise en forme bi nga xam ne dafa comme ni wax gis nga rek dafay noppal seen liggéey. dootoo sonn ci yenn mise en forme yi nga xam ne da nga koy bëgg a reproduire nga xam ne da ngay dem foofu di
comme ñi nga xam ne xamuñu woon option bi nii dañ fay dem di defaat même kii bi même action yi te action bi mën nga koo def benn yoon boo utiliser onglet bi di reproduire mise en forme ci gàttal daal loolu laa ne woon naa leen ko indil comme information ci vidéo bi di leen jaajëfal ñëpp.